profito ci mbaaxu nit ki xam ne daf la bëgg ba yemalewul ak dara warul tax nga lekk ko bam set toroxal ko ci ay digg nawleem gëmloo ko ne mosoo koo bëgg xaalisam doo nga taxoon nga nekk ak moom. Abdul ku ne yàgg naa dégg jigéen kenn du ko toroxal ba tax na sa livre bii nga xamante ni lépp loo ci bind day am waroon nga ko utiliser ci beneen anam ba mu des ni waaye it balaa ngaa juger nit natt ko ci sa bopp ba pare ñu daw teewlu histoire Abdul ak Aba ba xam lan moo waral lii yëpp. histoire bi ma leen di nettali mu ngi xewee ci benn village fii ci Sénégal ci village boobee am benn waxambaane bu fay yeewoo buy wuyoo ci turu Abdul nag xaw naa wuteeg lool xale waa dëkk ba parce que daf di xale bu nangoo liggéey mooy njëkk a yeewu seen kër nekk ci liggéeyu tool ya te mooy mujjee wàcc gi nag dara waralu ko lu dul du wàcc fi léegi dimbalewut mag ñu néew kàttan yi ci seen liggéey. Abdul lay bokk na ci xale yu gën a ràññee ci dëkk ba ndax yaruwaayam baaxam xolam bu rafet ak surtout jox cër mag Abdou day gone bu baax la xale yi de war nañoo roy ci moom. lii mooy kàddu waa dëkk ba bu borom dëkk bi sax ci jëmu boppam day toog naan chance bu rëy lañ am ñun magu dëkk bi am xale bu mel ne Abdul di fi yeewoo. mais Abdul comme doomu aadama yépp dafa am défaut bu ko sonal lool comme nuñ koy waxee souvent rek weer bi mënut leeral guddi ba soppi ko bëccëg. Abdul défaut bi ko sonal ba waa dëkk ba yépp xamee ko mooy dafa bëgg jigéen. il suffit mu gis benn xale bu jigéen bu xaw a taaru lool day mel ni ku tàggalikook ay sago def lu tuub ba nekk ak yow xoolut sax mas na doxaan sa mag wala sa rakk moom daal bëgg-bëggam dong la ci topp ba bokk ci xale yu góor yi gaaw a bartelo. il suffit xale bu jigéen xool leen ci biiru bët may leen ree ju neex rek nga ne kii day man rek la bëgg su ko defee dootul àndateeg sago lu mu dencoon ci xaalis dina ko jaral mu génnee ko di ko financer ki mu nekkal bu ko amul dem lebi ko yenn saay sax dina ko yóbbee ci mu dem ci géttam nga génnee fa nag bu gën a baax dem jaay ko rien que pour jëndee ko ay cadeau ñëw neexalee ko xale bu jigéen bu mu nekkal. sacrifice yooyu yëpp Abdul nekk di def ndax mbëggeelam xale yu jigéen ñi gisuñ ko ndax dañuy dajaloo di ko waxtaanee di reetaan naan Abdul lay dafa ñàkk fayda kum ci doxaan rek nangul ko lekk lu mu yor vu que moom dafa tabe te lu mu yor rek yéene na ko jigéen ñi lekk leen lii mooy kàddu xale yi jigéen ñi ca dëkk ba. xale yi dëkk ba nag mel ni ñoom ñëpp dañoo déggoo ci kàddu bi ku ci nekk ak Abdul rek lekk ko ba mu set sànni ko mu des ak wéetaayam. déception bi Abdul di dund ak tristesse bi metti lool mag yi ca dëkk ba mais mënuñ ci dara ndax xam nañ ne Abdul bëgg-bëggam dong la topp. li ci gën a yéeme après chaque déception nga yaakaar ne Abdul dina ci jëlee leçon mais day mel ni ku ko musul dund ci lancé bu mu nekkoon rek lay continuer di may jigéen ñi ay cadeau mag ñi di ko gis mu naqari leen lool mais mënuñ ci dara. benn kàddu mooy génne ci gémmiñu mag ñi ci Abdul dafa xamul boppam rek ak taar bii ko yàlla may bu xamoon boppam xale yi jigéen ñi ñooy daw ci ginnaawam waaye moom du leen topp di daw seen ginnaaw. Abdul ak li ko waa dëkk ba yépp di waxal mu koy dégg lieu mu metti ko mu war cee changer mais def ko bëgg-bëggam dong lay topp à chaque fois bu ko yàlla wanele waatee beneen jigéen mu jàpp ne bii mooy bu baax bi. mais terewul chaque histoire d'amour bu muy dund même fin bi la déception sur déception. Abdul di dinde noonu ay fan ay mois ay at ci même dëkk boobu am benn xale bu jigéen bu taaru lool bu fa doon yeewoo buy wuyoo ci turu Awa dafa nekk xale bu jigéen bu taaru woon lool taaram foo ko natt weesu na ko ba mu tax xale yu góor yi ci dëkk ba yépp benn rêve lañ amoon mooy jël Awa fas ko soxna. xale yu jigéen ñi daan yeewoo ci dëkk ba yépp tamit dañ koo ñeewoon ku ci sanoon rek mel ni moom mu siiwu ca dëkk ba ñëpp tamit respecté ko. si gàttal Awa moo nekkoon staru dëkk ba mais depuis temps booy ba léegi Abdul da koo yàgg bëgg te musu ko yeggee. mbëggeel bu Abdul amoon ci Awa mu ngi juddoo depuis temps booy ndax ñoom ñaar lépp lu ñaari xale doon fooyee rek fooyee nañ ko
ànd ca dex ba nappi jën kaf foo ree. ñoom ñaar mosuñ tàggaliko ba ni ñi amee 13 ans. à l'âge de 13 ans ci la Awa jóge ci village ba dem ci benn bàjjenam ci réewu taax. ba Awa jóge ci dëkk ba nag dem ci réewu taax dafa bàyyi Abdul wéetaay bu tar lool ba mën naa ne sax Abdul doxaan ngir neewe woon ci dëkk ba c'était juste pour remplacer vide bu ko Awa bàyyee woon. mais ginnaaw ba Awa nekkee réewu taax 10 ans plus tard dafa mujjee dellu si waat ci dëkk ba ndax maamam dafa feebaroon lool mu bàyyi ay activité am réewu taax ñëw ci village bi rien que pour taxawu ko. Abdul moom ba mu foree ci weewu bëy ne Awa dellu si waat na ci dëkk bi dafa ànd ak contentement bu rëy mu mel ni mbëggeel bu mu amoon ci Awa depuis temps booy dafa judduwaat. Abdul yàkkamti woon na lool dajewaat ak Awa ba benn jour muy génn di doxantu seene Awa mu taxaw ci suufu guyu magu dëkk ba di waxtaanee. Awa mu ngi sañse ba rafet takk ay koliyem ay lamam. Abdul seen ko mu mel ni li doon nelaw ci moom dafa yeewuwaat mais ci biir xelam mu ngi ànd ak hésitation naan waaw kii est-ce que Awa la. Awa moom changé na di doonte que dafa yàgg rafet mais dafa mel ni réewu taax daf ko gën a yànjal. mu ngi hésité ci biir xelam di dutewaat naan Awa mii est-ce que dana ma xamati est-ce que dina ma bàyyeeti xel kii nii dafa mel ni niveau yu bokkul mais mu ngi naan non Awa nuruwuma nit kuy fàtte démb man ak moom fii la woon ci dëkk ba xaar ma dem rek waxtaan ak moom. mu hésité waat toogaat mu ngi isolé wu ci benn garab di seen Awa di ko bàyyi xel. Awa moom comme toujours mu ngi entouré wu waa dëkk ba di kaf di ree waxtaan bi mel ni jàmm. Abdul moom ci biir xelam mu ngi naan dafa mel ni kii de sama Awa bala changé wul de ndax bu changé woon du nekk ak waa dëkk ba xool ko ni mu toogee ne ci suuf wàccee boppam. kii de faaw ma dem waxtaan ak moom mais comme ni ñuy waxee rek mbëggeel bu ëpp bu la dalee ci nit day dem ba jur ak ragal. si kanam tuuti Abdul mu mel ni dañ koo roof fi mu ne xaaral ma dem waxtaan ak moom. mu dox ba jub Awa commencé wàññi voix am Awa ak voix bu calme. Awa ba mu déggee ku koy woo ci la gëstoo ndànk yem ci Abdul commencé reetaan Abdul rek daw songu ko laxasu ko. ñoom ñaar ñu am accolade bu yàgg. après Awa siggi ne ko Abdul man de musuma woon yaakaar ne dinañ gisante waat ci kaw suuf. Abdul ci loo nekk ak ci loo yëngu. Abdul moom mu ngi ànd ak mbégte ku rëy ndax jigéen gëj na ko àgg fi ko Awa àgg. Awa li muy wax yëpp Abdul mënu koo tontu ndax dafa mel ni ku paralysé. li muy nekk di wax yëpp Abdul ree rek la koy may ak yëngal bopp. ndax réaction Awa bi daf koo bett ndax lii ko Awa def ay gént la ko dikkee woon musutoon a yaakaar ne dans la réalité dina ko am. complicité Awa ak Abdul di daw ci dëkk ba mu mujjee jur fiiraange ci yeneen góor yi nekk ca dëkk ba ndax kenn ku nekk ci ñoom bu sañoon jege Awa comme ni ko Abdul jege. mais Awa dafa bokk ci jigéen ñoo xamante ne dañoo peese seen njëg mayuñu kanam xale yu góor ñëpp ba ñu mën koo jege di ko wax li nekk ci ñoom. ndax ville bi am na lu mu changé ci moom ndax Awa baax na gépp bu baax mais du nekk ak góor bu ko amalu njariñ maanaam intérêt lay jiital ci lépp. ndax loolu mu ngi ko tàmmee ci réewu taax góor ñi koy jege ñëpp dañ koy mës di ko defal teraanga di ko jox cadeau yóbbu resto ba loolu dafa dem ba mujjee koo tàmm moom Awa. mais Abdul ginnaaw bu mu commencé fréquenter Awa mu ngi commencé naan soxlawuma amitié Awa mbëggeelam laa soxla ndax kii dama ko yàgg bëgg sama moomeel la. mais ci biir xelam natt na Awa xam na ne Awa changé na biir xolam mu ngi naan Awa sama moomeel la du ma ko bàyyee kenn. Abdul nag saa yu liggéey jee tool ba ñëw noo def mu jaar kër Awa mais du fa demee loxoy neen. noo def dina jël xaalis dem marché jënd fruit yàpp wala soow jaar kër Awa rien que pour neexale ko. Awa tamit gis na geste yu Abdul di def ci moom
à chaque fois bu Abdul ñëwee jox ko teraanga yooyu mu uufu ko taf ko ci wetam ne ko jërëjëf. geste de tendresse yu muy defal Abdul jubluwu ci lenn lu dul remercier ko mais Abdul ci biir xolam loolu lu rëy la ci moom. ba bis Abdul ne day franchir beneen étape si la demee ci géttam bi xool nag bu ci gën a rëy dem yóbbu ko luuma jaay ko jaar ci bijouterie ba jënd or bu fa gën a cher parce que jublu na ci defal ko surprise. Awa nag ginnaaw ba ko Abdul joxe caqu or bi mu ànd ak contentement bu rëy comme jigéen ñëpp nu ñu mel ak or. Awa jël or bi tak jàkkaarloog seetoom naan ko Abdul lii de xanaa war naa cher teguma la lii yëpp de mais ci biir xelam mu ngi naan jàpp naa ngaaga te xam na ne câlin ak bisou yi muy jox Abdul mooy tax muy gën a am motivation di ko gën a yéene ay cadeau. mu jàpp ko foofu à chaque fois bu Abdul di ñibbi mu uufuwaat ko may ko benn bisou ne ko jërëjëf kontaan naa na la yàlla fay sa xol. mais comme toujours Abdul moom bu ko jigéen ji telee waa dëkk ba ñëpp dañ koy xam ndax ay activité mi yëpp lay stoppé nekk ci service ku jigéen ki ba magu dëkk ba yëpp commencé même kàddu wi Abdul mu ngi toppate ci ginnaaw Awa de yàlla na jur jàmm. ñeneen ñi naan kii de day yàqati xaalisam mais xam ngeen ne Awa mi doyewul dara Abdul. commentaire waa dëkk ba yëpp di wax di dem ba yegsi ci Abdul mais Abdul du leen faale continuer ci lu mu war a nekk. pour Abdul mbëggeel mooy joxe lépp pour ki nga nekkal sans xaar dara lu jóge ci moom. benn jour ginnaaw ba Abdul yendoo ci tool ba ak liggéey gu tar metti mu jël décision wàcc. ci la xelam demee ci Awa mais mu ne na ma ko jéggal parce que tey dama yëg coono gu metti ci sama yaram. ci la jëlee décision ñibbi mais à sa grande surprise Awa la fekk mu toog ci digg ëttam. affaire bi jaaxalu ko trop mais aussi ànd naa contentement wax ci xelam lii la waa dëkk bi naan man rek may sonn ci Awa mais Awa jaralu ma ko dara su ma ko jaralu doon dara Awa lan lay wut sama kër guddi gii nii. ci la ko Awa séenee ne ko Abdul looy mel ni ku tiit nii ci ni nga gisee mu ne ko déedéet du dara sax c'est que dama la fee yaakaar yow toog. Awa ci la ko jegewaatee uufuwaat ko comme toujours rien que pour manipuler ko. ci la ko Awa xoolee ci biiru bët pour la première fois mu ne ko mon bébé. wax jooju na jëlee kaw lool Abdul mu ànd ak contentement bu neex ndax am na exploit boo xamante ne réussir na ko ndax musutoon a yaakaar ne kàddu yu neexee ni dina gaaw génne ci gémmiñu Awa jëm ci moom. ci la ko Awa ne ko est-ce que xam nga ne xale yu góor yi may topp ci dëkk bi nu mu toll. Abdul ne ko xam naa ko mu ne ko nag ak lu ñu munti bari sama bët ak sama xol nekkul kenn ku dut yow Abdul man yow laa bëgg te war ngaa xam loolu te su ma sañoon tey nga may ma lii ndax lii c'est la première fois ma koy def gis góor doxaanal ko sama bopp. ci saasi Abdul mel ni dañ ko yenni àdduna ndax loolu rek la doon xaar. Abdul balaa mu koy tontu Awa këfaat ne ko est-ce que xam nga ne lenn rek moo ma bàyyi ci yow muy bëgg te yàlla tax ndax gis nga ma ak ni ma mel góor yi ci dëkk bi yëpp xaarul lenn lu dul génn ak man mais man yow laa tànn. Abdul nag mu ngi ànd ak contentement bu neex mais balaa mu tontuwaat rek ci la ko Awa nekkoon nag mais nag dama am benn problème bu ndaw loolu moo ma fi indi te xam nga ne mënuma ko wax kenn ci dëkk bi mu may xamal te yow leer na la ne keneen ku ma ko waxoon dina daw fajal ma ko mais bëgguma profité ci nit. Abdul ci la ne ko problème bi lan la mu ne ko ba may jógee réewu taax di ñëw fii dama amoon ku ma yoreleen bor léegi nag xam nga nit ak nawleem rek ku ma mu yablu ma te à chaque fois daf may woo téléphone di ma laaj xaalisam. Abdul xalaatu jékki-jékki rek ne ko bor bi ñaata la ma fay ko. Awa ci la ne ko 900,000 francs la. Abdul ne ko 900,000 yoruma ko fii de mais suba inshallah dinaa jël sama ñaar ba ñett nag yóbbu ko jaay ko xaalis bi ma teg ko ci sa loxo ndax du ma ci soxla dara.
Awa ne ko jërëjëf, xamoon naa ne bu ma ñëwee nga fajal ma sama soxla. comme nag ñett nag nga jël décision jaay, xam naa dina ëpp 900,000 mais li ci des jox ma ko ma jënd ci ay sañse parce que su may dem di fayu bor bi bëgg naa dem ci sama bàjjen bi ma yoroon ma wax ko ne ko am na góor ku may bëggante te bu ma fay dem bëgg naa sol yére yoo xam ne dina xam ne góor gi ma nekkal ku am njariñ la ci man. Abdul ne ko amul benn problème, suba ñen daje ci guy gi nekk ci ginnaaw dëkk ba ma joxe la fa xaalis bi, mais mbaa doo yàgg. Awa ne ko déedéet, benn fan képp laa jël décision am fa, bu bëree ba bëri ñaar dong la. Abdul ne ko ok, amul benn problème. Awa nag balaa moo dem gën a nelawal Abdul si la koy fóonee pour une première fois ci gémmiñ. ci suba si Abdul teel a yeewu pour def lim digaale woon ak Awa, jaay dina ay nagam ba ñëw di wàññi xaalis bi, xam ne manqué na mu jëlaat benn bëyam yóbbuwaat ci luuma wa jaay rien que pour surprendre Awa. heure rendez-vous ba jot ñu daje ci bant yi ñu waxante woon. Awa ne ko Abdul, lii de moo ma neex ci góor day heure bu mu la jox da koy respecté. Abdul ne ko Awa, yow day señu ma laa tayle. si naka noonu mu génnee xaalis bi jox ko Awa. Awa jël xaalis bi ne ko mbaa mat na, mu ne ko lii de ëpp na sax li ma doon laaj, mais téye ko rek géreel. Awa ci la ne ko est-ce que xam nga ne lii nga ma defal nii duma ko mës a fàtte sama ngiru dund, te jàppal ne àdduna du neex ba ma wor la, mais comme dama nekk ci yoon xam naa dama koy jéggal ma nekk ci sama préparation yi, mais xam naa bu ma ñëwee moom dañuy jublu directement ci mariage yi. ci la ko wanee ginnaaw di dem, mais bi mu ko wanee ginnaaw Abdul am na benn yéeg-yéeg bu bizarre ci yaramam mais munu koo wax. après mu ne lii ñaaw njortu la rek, naa ko bàyyi mu dem, comme man ak moom sori nañ day wax waxi mariage, te Awa mi sama ami d'enfance la, bëggeel dox suñ diggante, jàmm rekee am sama digganteeg moom, te bàyyiwul xel ne lii nii dina bokk ci li gën a impacté ci àdduna. yow mi seetaan vidéo bi lenn rek la ñuy sàkku ci yow mooy nga abonné, activer cloche de notification bi, jàppale ñu ci suñu xeex, parce que suñu chaîne YouTube bi njëkkoon a yor bu tolloon ci 200,000 abonnés dañoo piraté ba amatuñu accès ci chaîne boobu. kon nag dañ lay ñaan nga jàpp ci combat bi, duñu mës a découragé ndax yaakaar nañ ko ci yow. objectif vite fait ci 200,000 abonnés yi ñu nangoo ci ñun. jërë ngeen jëf, yaakaar nañ ko ci yow te xam nañ ne di nga ko def. jërëjëf. ñu woyal histoire Abdul ak Awa. ginnaaw ba Awa demee réewu taax ba léegi mu ngi toll ci 3 fan. Abdul amatut ay nouvelle am, mu jaaxle trop, mais benn jour mu ngi nekk ci tool ya nekk di liggéey bu tar. ci la ko benn ndaw fekkee foofu ne ko Awa de ñibbisi na. mu ànd ak contentement bu rëy yaxamtiwul lenn lu dul pare lu muy liggéey pour dem ñibbi gisanteeg Awa ndax namu na ko lool. ginnaaw ba Abdul wàcce sangu la njëkk a def, génnee fleur yim jëndaloon Awa, ci la ko détaillé di ko defaraat benn par benn ndax bugut lenn lu ci rax loo xamante ne dina naqari Awa. ci la génnee waale chocolat yim jëndoon marché ba, chocolat yi nga xamante ne moom la Awa gën a bëgg. génnee lépp préparé ko ba mbaax mu jublu ci kër ñoom Awa. ci mbedd mi nag mu ngi dox, ñenn ñi di ko xool, di ko nuyu, di wax seen biir xel yi naan xool ko Awa kañ la ñëw ak kañ lay lagar-lagari dem seeti ji ko. benn xel amu ko, xamul ne kii voyage la jóge, du ko may sax mu noppalu. ci beneen côté ba am benn mère bu màgget bu toog ci suufu guy, gis ko rek xolam jeex, naan cey lii xaw ma kañ lay jeex. Abdul du mase yeewu, moo gën a xam ne Awa mi defut lenn lu dul toppee ko xaalisam dana ko lekkal ba mu jeex, sànni ko, mu desee di naqar ak tiisam. mais Abdul gannaaw ba muy déggee wax yooyu ñuy wax ci suuf faalewu leen, mu ngi dox ak fierté, ku mu romb nuyu la avancé, ndax moom wax yi gaay yi di wax musu cee bàyyi xel. Abdul affronté na commentaire yi ak critiques yi ci mbedd bi ba ñëw kër Awa. ci la ñëwee kër Awa commencé defaruwaat ak élégance ndax jàpp na ni ku mu bëgg lay seet si te lu ko neex dong la fiy jële.
ci la ñëwee dugg si fëgg ndànk ci buntu bi kenn wuyuwul mu fëggaat ndànk ci kanam tuuti am benn xale bu góor bu sol costume cravate sañse xeeñ lu neex ñëw ubbil ko. Abdul xool ko ci biiru bët rek commencé am naqar ak tiis commencé am sentiment de déception parce que xelam mu ngi commencé ñaaw. balaa ko Abdul di wax loo fiy def rek ci la Awa génnee ci buntu bi dajeek Abdul rek changé kanam automatiquement. hey baykatu xaram bi looy def fii ak looy wut sama kër ak sa fleur yi. Abdul ne ko Awa sa kàddu démb ak bu tey wutee na de. Awa ne ko jugal sama kër laa wax imbécile bi nga doon lu fi wut mais wax mu naan dafa yor fleur ak ay chocolat lii lu ma koy doyee que fleur yi ak chocolat yi rek sànni ko ko. xale bu góor bi ne ko Awa bu ma yàpp ki lan la fiy def ak chocolat am ak ay fleuram. Awa reetaan ndànk ne ko mon bébé calme-toi baykat yi bum la énervé kii mooy xale bu góor bi ma la doon expliquer sama mbaraan kese la. d'ailleurs 500,000 yi ma la jox pour nga dépanner ci sa oto bi ci moom mii nii laa ko jëlee. Abdul ne ko Awa yow ñëpp mën nañ ma def yi ba mu des yow. Awa ci la jugee xool ko ci biiru bët ne ko xool nga ma xool sa bopp ay baykat yu mel ni yow doyewu ma leen dara. xoolal waa ji taxaw nu mu booyee te présentable lii mooy góor yàlla dëgg nii lay mel mais yow soxlawu ma la. ci naka noonu Awa di waxee ci la xëccee waaju góor gi seere ko ci bopp commencé ko foon gu yàgg ci kanamu Abdul juste pour wu naqaral ko ak wane ko musu koo bëgg. Abdul ginnaaw ba mu gisee loolu yépp Awa def ci kanamam mu ànd ak naqar ak tiis donte que yàgg naa dund déception mais jigéen musu koo décevoir comme ni ko Awa defee. Awa non seulement du ko décevoir mais du ko humilier xawi ormaam tuutal ko ci kanamu moroomu góor yàlla. mu ànd ak naqar ak tiis xam ne amatul lenn lu mu fay def mu won leen ginnaaw di dox di dem bu ñibbi këram. Abdul mu ngi dox ci mbedd mi di dem mais amul jëmukaay ndax moom ci jëmu boppam réer na ci biir xelam. mu ngi dox di dem mais fu mu romb rek ñenn ñaa ngi koy xool ci biiru bët di ko ruumanaat ci suuf. Abdul mi demam bi wuti na ak dëppam bi de ñenn ñu xoolaat ko ci biiru bët naan na woon fa woon rek kii ni muy yolos nii di dem dafa mel ne ab déception bu rëy la jëlee kër Awa. mais nag bettuñu ndax ku xool Awa xool Abdul xam ne duñu ay nawle moom nag li waru koo bett ndax waroon na koo xamal bopp. Abdul dox na ba àgg këram xalaatut lenn lu muy def lu dul. Abdul àgg na këram amut lenn lu muy def ndax jaxasoo na réer na bëgg na fàtte kut ko kut lim nekk di dund. jël na benn leket boo xamante ne sàngara la def ba fees si la jëlee leketu sàngara bi di dox ci digg mbedd mi saa wax ak kenn ak doxam bu teey bi ndax jaxasoo na moom ci jëm boppam sax xamut lu muy def. ci la demee ba àgg ci digg àll bi fi mu yàgg a toog fu amee naqar ak tiis ci la toogee ci benn garab gu daanu commencé naan di naan rien que pour fàtte naqar ak tiis bi ko Awa teg. mais moom xam na ne luy naqaree fàtte la ndax jëf ci ko Awa def yépp ci kanamam la ko defee làqu ci dara sans jet mais mu toog commencé naan di naan ci la jékki-jékki rek tëdd jàkkaarloog asamaan si commencé xalaataat image yi di daw ci biir boppam mu tëdd mënatu ko mun ci la jugee rek toog yuuxu pour lan lii di ma dal à chaque fois pourquoi man jigéen ñi mënatuma leen comprendre à chaque fois damay daw di tab seen bànneex xaalis amour affection lépp laa leen di jox bañaluma leen dara damay fàtte sax sama bopp ndax ñoom mais ñoom dafa mel ni di ma toroxal moo leen neex pour lan man yàlla mënuma wonale xale bu jigéen boo xam ne daf may bëggal boppam te yàlla rek tax lii mënatuma ko comprendre mënatuma dund lii. jëlaat leketu sàngara bi commencé naan ba sàngara gi jeex
mu tëdd ndax amatul équilibre mandité dugg na mu tëdd. si naka noonu la commencé jàppanteeg nelaw mais nelaw bi du yàgg ci lu gàtt rek mu dégg benn bruit ci la tiitee tëb jóg toog mais ba mu toogee ci la séenee benn góor gu màgget gu nekk ca wetu dex ba di wut lu mu naanee mais comme moom rek à chaque fois xolam bu rafet mënul gis mag muy liggéey te ñëwul jàppale ko donte que tànk yi bañ na ndax mu ngi ci effet mandité mu jóg dox ndànk-ndànk ba jege góor gi nuyu ko ñëw bu teggi ne salaamaaleykum papa looy def ci guddi gi nii ndox ngay wut bàyyil ma tànkal la ndox parce que lii nii wóorut néew nga kàttan lool. góor gi xool ko ci biiru bët ne ko ah doom jërëjëf ci la ko joxee bool bi pour mu tànkal ko ndox. Abdul ci la jëlee bool bi tànkal ko ndox ba pare yëkkati ko jox ko góor gi xool ko ci biiru bët. góor gi ci la ne ko sama doom xale bu baax nga xale bu mën a sonn ci mag nga xale bu am yitte nga mais dafa mel ni danga am jafe-jafe yoo nekk di dund. Abdul comme nit ñëpp boo nekkee ci naqar normal la nga gis nit waxtaan ak moom. ci la Abdul ubbeeku wax ak paa bi wax ko lépp lu ko naqari ci biir xolam. déception amoureuse yi ko jigéen ñi di teg trahison yi tristesse yi ñàkk chance bu muy am ci mbëggeel. ci la waxee paa bi lépp ne ko man dafa am lu ma yéem loo xam ne mënuma koo comprendre à chaque fois jigéen ñi damay sonn ci ñoom mais retour bu positif mënuma koo am toroxal ma dong la ñuy mën ci man. loolu nag jaaxaloon na ma trop te métti na ma trop. Abdul di wax loolu paa bi bay jooy. góor gi yërëm ko teg ko loxo ne ko sama doom lii yëpp danga ko war a jël sante ko yàlla ndax dinaa la waxal leen ànd booy ànd ak nit te intérêt lal ko ñaanal yàlla ubbi say bët ba nga teel koo gis ndax mënoon na gën a métti ci yow boo nekkee ak moom muy gën di yàgg say sentiment di gën di yaatu ci moom. ci la ko Abdul ne ko dëgg la papa mais dafa am yoo xam ne neexul ndax xale bu jigéen bëgg naa ko ba fu bëgg yem. góor gi ci la ne ko santal yàlla li gën ci jaam bi dong lay def ndax tey jii ni ànd ak nit ku la amalul njariñ ba ko ca ba muy teel mooy li gën. Abdul si naka noonu ne ko papa yombeewul comme niñ koy waxee xale bi dama ko bëgg trop yombul ne dinaa ko mën a fàtte fi mu ne nii ma dee rek lay ñaan ndax xale bi gàcce bi ma teg gëmatuma ne mën naa yeewoo ci dëkk ba suñuy bët di ñeent ma koy gis ci loxoy keneen ndax ñëpp avertiroon nañ ma dëgër bopp. xale bi kay fi mu ne nii xaw ma nan laa mën a def pour mu delluwaat samay loxo mais bëgg naa ko trop te gàcceel na ma. paa bi xool ko ci biiru bët xam ne kii lépp lu muy waxe xol la koy waxee mu ne ko sama doom mën naa laa dimbale te it dinaa la dimbale ndax sa xol dafa rafet. gis nga livre bii ma lay jox téye ko ànd naag big gis nga livre bi lépp loo ci bind rek ci kàttanu yàlla li yàlla mayoon bu ko nanguwul day am. Abdul ci la jëlee livre bi xaaxataay tuuti xam ne mu ngi manqué respect góor gi ci la ko jëlee ne ko papa maa ngi jégalu amul benn problème dinaa ko defee comme ni nga koy waxee. góor gi ne ko jërëjëf maa ngi ñëw dem mais bàyyil xel ne àdduna du lépp la ñuy fajee ak mer. Abdul ne ko jërëjëf papa dégg naa li nga wax te dinaa ci bàyyi xel. si naka noonu Abdul ci la ñibbee këram le lendemain mu ngi tëdd ci lalam ba jant bi sax moo ko mujjee yee. ci la jóge toog ci lalam bay fuddu rek ci la séenee benn livre ci kaw table bi. affaire bi jaaxal ko mu commencé waat xalaataat mel ni ko am flashback ci xelam. ci la fàttalikoo góor gi dajaloon démb fàttaliku waxtaan bi mu amoon. ci la ne kon man góor gi do gént dama ko gis caxarañ parce que moom moo ma joxoon livre bi. ci la ubbee livre bi ci la xalaatee lu ko góor gi wax te bii ma lay jox lépp loo ci bind dina am ci kàttanu yàlla. ci la Abdul jëlee livre bi xelam ñaaw
mu ubbi ko pour tester ko jël bigam bind ci ne dama bëgg kaasu ndox. naka noonu rek kaasu ndox feeñ ci kaw taabal gi mu tiit ànd ak njàqare ne lii nu mën a nekkee góor gi mii dafa mel ni li ma wax dëgg la de mais attends lii mënul nekk livre boo xam ne loo ci bind mu am. ci la jékki-jékki rek xalaat xelam demut fenn fudut Awa ndax mbëggeelam moo ko sonal. ci la xëccaatee livre bi ubbi dama bëgg Awa bëgg ma topp ma comme ni xaj dootut àndateeg sagoom. naka la bindee loolu bay yeggal rek dégg ko fëgg ci buntam koŋ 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 mu tiit parce que lépp tamit da koy jaaxal parce que mënut yaakaaree ne ak liggéey nu mu gaawee gaaw effet bi dina gaawee noonu. ci la jógee defaru ba mu baax ubbi gis Awa ak senseem bu taaru bi ak kanamam gu yanji gi mu ne ko Awa looy def fii. si la ko Awa daggee ne ko Abdul démb ci guddi ba léegi mënuma nelaw ndax acte bi ma la def man dama mel ni ko ñu liggéey xale bu góor boobu dara netul ci moom man yow laa bëgg te xam nga ko ni ma la toroxalee démb te danaa ba guddi mënuma nelaw lenn rek laa bëggoon bëccëg jot ba ma daw si ñëw tuubal la ba nga baal ma. Abdul musuma sincère nii dama bëgg li ma lay wax nga gëm ko te nga xam ne sama biir xol la jóge. Abdul dama la bëgg te yàlla rek tax te ngir yàlla bu ma toroxal dama bëgg nga fàtte li ma la defoon démb nga jéggal ma ndax sa xol yaatu na xam naa ne mën nga ko. Abdul moom kontaan na lool parce que kàddu yi rek la yàggoon a xaar mu génnee ci gémmiñu Awa. Abdul ci la ko jege ne ko amul benn problème. ci la ko Awa uufoo nag ne ko ngir yàlla war a suuli moment bii ñu nekk di dund bëgguma mu jeex mukk abadan daa iman ndax sama xol bi li ma nekk di ci yëg nii bëgguma mu arrêté benn yoon Abdul. ci naka noonu pour dëggal li muy wax mu xëcc ko foon ko ci gémmiñ Abdul ànd ak contentement bu rëy. ñoom ñaar ñu tëdd uufante toog di waxtaan di fàttali ko ay jamono di kaf di ree bàyyi ñu xel sax ne waxtu waa ngi dem ba guddi jot Awa ne ko Abdul mbaa xam nga ne tey fii laay fanaan. Abdul xaw a hésité ne ko amul benn problème ndax moom lépp lu Awa bëgg rek bëgg na ko. jour boobu foofu la Awa fanaan ci guddi gi ba bët set. gannaaw ba bët setee Abdul yeewu na ànd ak contentement ba léegi mënul gëm ne Awa ci këram la fanaan te lépp lu mu bëgg ci moom da koy am bis ni ki tey. Awa moom it mu ngi tëdd di nelaw ba ci kanam tuuti ci la jógee toog mel ni ku tiit jóg rek xool Abdul jaaxle xam ne mu ngi kër Abdul rek mu tëb Abdul lu may def fii lan la lu xew. Abdul xaw a jaaxle moom tamit parce que comprendre toute situation ak réaction bi Awa di def. mu ne ko dalal yaa ngi sama kër. Awa ne ko xam naa ne maa ngi sa kër mais lan moo ma fi indi. Abdul loo ma def xanaa du lu may yaakaar de. Abdul ne ko Awa dalal sa xët-xët bi fajul dara. ci lañ ko xëccee teg ko ne ko xaaral ma expliquer la. Awa yow démb yaa ma fekk fii ci suba sama néeg jéggalu ma ne ma man rek nga bëgg te soo sanoon nga nekk ak man sa ngiiru dund. Awa ne ko jamais loolu mënut nekk man ma ànd ak sama xel di la wax loolu xam nga ne Abdul baykat bu mel ni yow doyewu ma la dara li ma indi fii nag jaaxal na ma. ci la jógee këf ay bagage am jóg woon Abdul ginnaaw ba mu wonee Abdul ginnaaw Abdul jaxasoo xamatut lenn lu muy def. ci la jógee dabaat ko pour expliquer ko fàttali ko moment yuñ passé ensemble ne ko Awa dalal fàtte xaju fii yow démb li nga ma wax di yëpp tey nga bëgg a ñëwaat mel ni comme si de rien n'était woon ma ginnaaw. ci la ko Awa ne ko yow xam nga lan laa la bëgg a xamal que ça soit la première et la dernière fois sa loxo baykat yi nga koy teg ci sama yaram bii nii du man ak yow nit da ngay xam sa nawle te nag li fi xew xawma nan la xewe ak nu mu xewe mais na nga fexe ba yem fii nii bu génnee ci biti dinaa la porter plainte ne danga maa violé. Abdul nag ci la commencé amaat encore désespoir bi ko daan nourrir chaque jour mu toog jaaxle xam ne perte na amour de sa vie am
mu toog paniqué mais comprendre na ni livre bi effet bi muy def effet 24 heures la du yàgg dara ci la xëccaatee livre bi ndax jàqare ak tiit di xoolaat ndax bu ci bindee lam ci bindaatoon dana amaat même effet jël livre bi dama bëgg Awa topp ma comme xaj bëgg ma ba duma yemaleeg dara ci saasi rek Awa mel ni ku planqué tourné waat xool Abdul wàcce waat baatam. Abdul lu xew lan la danga mer dama doon foo rek maa ngi jégalu man yow xam nga ne yow laa bëgg. toogaat ñoom ñaar ñu uufante waat Abdul ne ko non amul benn solo histoire bi nag dañ koy xaaj ñaari parti ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné comme nuñ leen ko waxee pour bañ a manqué beneen partie bi di ñëwaat ngeen xam fan la Awa ak Abdul di mujjee ak seen livre bi jërë ngeen jëf ba beneen yoon.